ñàkku nga c'est vrai tout le monde me pose mais am na ku ma ne. non campagne am na ku ma ne ñàkku nga ca ñàkku yu njëkk yi. non dama ne campagne bi. te yow première dose yi nga demee. AstraZeneca wala. nuyu naa la. nuyu le doyen le grand journaliste Birahim Touré ak sama rakk ji Birahim. monsieur le maire nuyu naa la. xoolal gis nga on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Yaas. Abdoulaye Diouf Sarr mënuñ laa dénk wàllum paj mi ci réew mi ak maanaam vaccination baa ngi ci biir. Macky Sall ñu dénk la réew mi vaccination baa ngi ci biir. ngay vacciné wu di xeex ak mbas mi ci boppam bañum salte nga yóbbu ñu ca ndox amul ci réew mi. bañu ndaje. Abdoulaye Diouf Sarr mi ministre santé di ndaje patron Macky di ndaje mais mënul ne vaccination ba zéro en matière de mobilisation mais ki war a tere ndaje yi ci boppam moo njëkkee ndaje mais est-ce que tey nguur gi ban gendarme wala ban policier moo am sañ-sañ fekk nit di daje nga ne ko di ngeen tas. mais est-ce que te le premier bi war a daje bi war a tere ndaje yi. di daje mooy daje. xam nga am na lu ñu waxul nit ñi. xam nga lu ñu bëgg ñoom. gis nga stratégie immunité collective ci loolu lañ nekk actuellement ils ne veulent pas le dire fësal ko mais ñoom bu doon seen sago ñu ci ëpp dañ koy am li nga xam ne moom mooy anticorps yi koy xeex ñu indi stratégie wu immunité collective nga xamee ni day gën a wàññeeku mais duñu ko wax ndax ni mu demee moo tax. bàyyi leen foofu dégg le grand-mère l'éminent par force de Guédiawaye. waaw terminé rek a ñëw ci opération tibu tànk dégg naa léegi monsieur le maire di wax gëm sa bopp Bougane Gueye Dany daa effacé Macky ca Thiès. merci beaucoup. tey moom lébu bi wax na lébu bi wax nee na Bougane dafa faxas yaa ko wax de. faxas balaa gars yi naan dégg nga lim daa faxas Macky ca Thiès waaye Bougane ci biir waxam nee na leen naa leen jox information de taille. Macky Sall dafa bëgg a soppi chef de village yi def leen ay grands électeurs ngir waa Benno déggoo ma de. ba pare yéen waa Thiès ñaani bañ naa nga nekk ca booru Tambacounda waaye Thiès ci tund yi njege Ndakaaru mooy ñaani bañ naaw région yi c'est une ville rebelle entre guillemets bañkat waaye bu leen nangu ñu def leen ay ponce lànk leen yéen waa Thiès bu leen nangu ñu def leen ay monsieur ak ay madame ponce ay Mburoog Sow dégg nga loolu mais et puis Bougane ne leen ko xam nga ku ndeyam liggéey nag ponce xanaa mu ne sa xel dëgg loolu dëgg nee na moom li mu leen yéene moo ñuy réeréew mi suy waaye réew mi Macky Sall dugal na ko ci guta yàpp seer na ceeb seer na diw seer na ana lu seerul nen sax seer na waaye nen ba ci nenu baxal yaas ba ñuy xale nenu baxal juróom-ñaar fukki dërëm may la poobar xar bi nga cas léegi boo xefee seen jaay la poobar sa kanal lu zone li téye di lekk lu weex li di sa kanal nen léegi 125 150 baxal même léegi nen bëggatuñu pont. mu ni nee na ne ginnaaw li sa bëggatuñu loolu. te yaas dégg box bi ñëw ak ñun ci mon capitaine est là mon ami Touré est là lan la. nee nañ nen léegi luxe la. léegi nen luxe la. pauvre yi duñ ko lekk. portable ak oto sax nekkatul luxe. nécessité la léegi nen du luxe. waaye léegi nen sax ak Macky la nen la yàpp la jën sont devenus des. luxo. luxo dégg box bi ñëw ñun ci la capitaine bii ñu radié. ci cadre yi. da doon xaar démb nag la kayit gu officiel gi génn waaye nee na leen rëccu ma dara li ma liggéeyal sama réew kontaan naa ci en tant que gendarme booy benn ñaar gendarmerie nag ndeyu kenn moomu ko te bàyyi kenn moom ko gendarmerie benn nit moomoo ko te benn nit a koo jóg quel que soit sa personnalité xanaa wax ja am na daane quel que soit ak sa personnalité nu mu mën a mel yow Sanjiri yow la ñuy waxal dégg nga loolu te capitaine bi nee na moom dafa waat te waat googu mu waat prêter serment devant Dieu et devant les Sénégalais mooy kàddoom oui léegi nag mi day jublu ci mbirum famille ay bagages su boppam en attendant ay yoon yu bees di ubbeeku dégg nga loolu Cheikh Oumar Anne ngi nii nee na sanction bi nga xam ne moom la ko du yëkkati étudiants yi dañ koo mérité
parce que université du pour dóor du pour xeex te du pour toj pour jàng la Sud Quotidien ñëw ñun ci droit civique gaa ngi nii xaaf Macky Sall mi nga xam ne nag kii waxuma la le dernier waaye moom arbitre central arbitrage bi noo arbitré démb nag yaakaar gu tas foofu daanaka da ciy judd voilà Macky moom xam naa ni daal ndaraan la les articles L31 L32 yi ñu doon wax Macky daa ñëw def leen lu gën a dee da koo sax foofu tuxal article L29 ba ca article bala barke Rasulullaay ca article ba éliminé na leen gars yi li noonu dund noonu ba léegi nii foofu la ñu ne te du ñoom ñaar dong de journal bi nee na boole ci Abdoul Mbaye ancien ministre premier ministre waaw parce que article yi li mu wax dafa leer il faut que j'y aille là table ba avec les élèves voilà ouvre le bouquin article bi la mu wax mais nii la ñuy def fële même tribunal ils ont le code pénal le code de procédure pénale ils comme ça ouvrent le bouquin ubbi lire déglu de le projet de loi portant code électoral modifié livre enfin ses secrets téyel ma sama waxukaay gii di dañ kii waxukaay gii mooy jaam bëgg maa war le nouveau texte tranche définitivement le cas de l'inéligibilité de Karim Wade et Khalifa Babacar Sall dégg loolu déglu de mu ne il dispose que les personnes condamnées pour crime, celles condamnées à une peine d'emprisonnement sans sursis. Oui. Sans sursis. ca sursis bala. ca sursis bala. sans sursis la ñu wax sans sursis pour les délits de vol, d'escroquerie, abus de confiance, trafic de stupéfiants, cinébar, détournement. Et sous-traction commis par les agents publics de corruption et trafic d'influence, contrefaçon et en général pour l'un des délits passibles d'une peine supérieure à 5 ans. ñoom ñaar ñaata lañ leen laalo ñu juróom benn ak juróom 5 ans de prison ne doit pas être inscrit sur les listes électorales. waaw balaa nga naan am ne fa boo binduwulee nekkoo ci liste yi nooy voté nooy doonee conseil municipal nu ñu lay falee député nooy doonee président ñu ngi nii journal bi ne Karim et Khalifa Sall virgule ma wax Moussa Bagnas virgule voilà condamnés à une peine d'emprisonnement sans sursis ne peuvent pas être inscrits sur la liste électorale sans sursis bala je peux retourner au tableau. Oui, allez-y, très cher. carotte yi ñor na. oui. voilà ca tableau bala. non. dégg nga Rewmi Quotidien ñëw nañu ci élection locale attention à la caution foofu un autre problème parce que majorité bi ñoom li ñu bëgg mooy commune 20 millions ville département 20 muy 40 waaw mais journal bi nee na mais loolu bu amee mais maire bi bu ko neexee bu gañee ne askan wi man sama yoon sama pal gi dama koo jënd kay j'ai dépensé 40 millions pour être maire xam nga loolu problème la deuxième bi mooy waaye waa société civile ku bokkul ci parti au pouvoir nekkoo ci parti opposition bu am doole wala nga nekk société civile am yéene sa gox waa nooy bokkee fin bari na de indépendant ñu ci wax ñu ciy waxee ku ciy wax kan moo ciy wax fin de bari na mu ni ku ciy wax troisième vague baa ngi njagaa ngi nii moom du Waly Mbergane mu ne yaas gendarmerie lañ ko téye seen coow li ak El Hadj Ndiaye ci problème mu fréquence merci
yaa ko wax monsieur le maire dee ma jottali moom kaay wax ni ba ci yeggee dee ma jottali. moom waxu ko dégg sëñ bi nee na. njagandu moom lu jëm si patron di ci nangoo avancé de. l'observateur ñëw ak ñun ci 274 milliards. faux billet ca Kër Massar. ñaari wëlis wala waxande. yu def 419 millions d'euros. ak 32 millions de francs CFA. foofu la gendarmerie teg loxo. kaa yaatal fii. Macky son nouveau code tey la koy jox Antoine mu yóbbu assemblée Cheikh Sarr bu Benno Bokk Yaakaar mais nee na Macky mën nañ koo wax ne ko arbitré wax ko say bëgg-bëgg mais nag kenn du ko imposer délai kenn du ko imposer Hélène délai wala naan ko lii Samba Kodo Njaay ginaar ki nenam dégg nga loolu fa waaye LD Debout ji nee na gis nga Macky dafa piéger opposition bi son dialogue là da leen a piéger dafa utiliser ay tóob ay opposants yoo xam ne ay tóob lañ nettalikat da leen fa indi ñu toog comme ay opposants ndeke Macky leen yoon ndeke du ñu ay opposants du ñu ay opposants déguisés te looloo fi bëri ñooy nettalikat ya foo leen faux opposants ñooñu ñooy dem di nettali Macky benn ñaar ñooñu ñoo tax ba Macky Sall ci ñoom la porox ndollu organiser dialogue am ba pare xoola def ci léegi lu ko neex Ndiaga Sylla nee na lii léegi Birahim ban njëriñ la ana luñ fi dépensé ak fi ay élection ñaari yoon dëgg loolu dëgg processus électoral bi fichier bi ñu dugg fa dëgg loolu dëgg lu ne def nañ ko ci dialogue bi mujjul fenn tout ça pour ça c'est le froid voilà ça pour rien waaw mais Déthié Faye mais nee na mi ana lu fi soppeeku Khalifa Sall ak Karim bi ña nga fa Macky Sall dañ ñëwoon bu ñaari liste tolloo score ana kan moo war a ban liste lañ war a def faveur mu gañe ko gën a nekk Macky ñëw def la contraire dégg nga ñu ne mënoo nekk tête de liste ville nekk tête de liste département loolu it Macky bi mu ñëwee li majorité bi wax la wax mooy bu la neexee yaay bañ doon na liste commune tête de liste doon tête de liste département maanaam yu ñu juwawul yu bëri Macky daal li Benoît Sambou ak Cheikh Sarr wax waa Benno Bokk Yaakaar ñoom loolu lañ wax mais Ousmane Faye nee na le suffrage universel direct bii Macky Sall nangu moom Benno la bokk mais leer na leen ne mooy seenu dee xaru nañu suicide la ci ñoom moom Ousmane Faye ko waxuma ko de voilà xam te de liste kii mooy seen maire Yaasa ngi nii Barthélemy ngi nii yéen ñaar Mermoz ngeen ne Barth ëpp la xaalis ana koo leen bëgg te fekk xoolal waa Mermoz Yaas lañ bëgg la ñuy wër loo am xaalis léegi affaire bi nekkatul jënd conseil nit ñi daal ñooy tànn mais moom Benno Bokk Yaakaar la nekk mais nee na loolu xaru la ci Benno sa xol bala de man ne sa xol bala xol bay bëgg voilà ca xol bala nangu li yàlla dogal ak ay lii la yàlla dogal léegi ata Yaas tey da nga takku ba dëgër ba dëgër ki Rasulullah parce que tey moom ko direct yow yàlla na xel dee alhamdulilahi rabbil non non gën a la wàcc man loo may jëlee man lu may jëlee nii mel ni nit ñi dañ maa bëgg alaaji bàyyi ma ama mbay mi alaaji Yaas lay dara ba kañ ba suba ak jàmm am na ku ma yónnee démb message nee na ma Yaas elle est la reine de Fongolumi à Ouakam déggal loolu liñ may interpellé ci mbedd mi ndax yaa soor ak barkalla macha allah un texte boo xam ni bindal ko Yaas kontaan naa de nekk bëgg na lu ñëpp waa léegi ba kañ ba suba ak jàmm Assane Diouf ba ñu nuyu Assane Diouf men kii xorom. Assane grand Assane ñu ngi lay ziar ñu ngi lay bégee saako suukar la. ñoo dégg ngeen di wax bu leen ko fi def Abdou Mbow ngeen fi indi woon te bu ñaar fii bu leen fi invité kenn ma non man damay nuyu Assane Diouf daf ñoo nuyu nee na mu ngi leen di nuyu. non kat Bougane non Bougane mu bëgg mu ñëw dañ koy invité lu tax te bu buñ ko invité faaw nga ñëw da nga ñëw waaw toog non Bougane boo ko invité ba di nga invité après bu ëllëgee Macky kan waaw bu nangoo si ñëw on a l'opportunité ñëw matinal bi invité xëjul non fii non alaaji xoolal faaw nag des fois ñuy invité surtout genre yi nii Abdou Mbow fi invité ñëw quand te même c'est les temps forts man de boo leen fi invité Bougane du ma ñëw waaw baax na ba xam doo bu may teel ñaawati léegi sam bopp bi laay jiital nii sam bopp tànki fii teg merci beaucoup alaaji merci Mamadou Fofana léegi nii dañuy daal di jàll
7h42 yéen a ngi sur Zik FM ak Sen TV si seen deuxième partie bloc d'information la matinale ba tey rek di leen fàttali ni mën ngeen ñëw seetaan si suñuy plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel en direct mais également ngeen dem ci D-Média l'officiel fële sa YouTube way la ngeen télécharger l'application D-Média sur Play Store wala App Store ñu ngi leen di jaajëfal si seen kóolute El Hadji Ahmed Aïdara le grand-maire l'éminent de Guédiawaye par force ñu ngi lay dalal di la ziar si sa plateau. delloo ziar non plateau bi nee naa la yaa ko moom. Juma Mubarak de nag waxtu bi moom sa waxtu la yaa ko moom. non moom kay date bi sa mosa heure bi sa mosa plateau bi sa mosa yow yi fi ne c'est toi qui gères ñun kay surtout man liñ ma ci jox sax dafa ndaw. liñ la ci jox dafa ndaw waaye xoolal. fukki minutes ak juróom lañ ma compal siré. oui ci 3 heures de temps 6 heures la gars yi di départ. sa dugg see am solo da ngay indi waale lu bëree bëri. waaye booy dem da ngay yóbbu waale lu bëree bëri it tubaarkàlla macha allah. lu mel nan de lëj sa wax ji lan laa indaale. Yaas. vous répondez Ahmed ngàll nga dugal sa récepteur micro rek si sa poche ngàll rek. mu ne ma dugal la. récepteur micro si sa poche. waaw d'accord déggin bi gën a neex. waaw d'accord waaw. ci gafa gi. mi ngi. matinal bi kenn du ko mën a naan. mbaa du kenn en tout cas daal. naan. nuyu naa leen Siré. ñu ngi leen nuyu di la ziar di la dalal. nuyu Yaas ak le grand maire. waaw Tëngéej. ñu ngi noonu sama rakk ji. ak l'éminent. de big. waaw le grand journaliste Birahim Ndiaye. l'incontournable voilà. Alaaji. moom lañ ko ngéntee ak. Badou sama rakk ji Mamadou Fofana. mais foofu sànq maa ngi la dégg yaa ngi wax si affaire IRSF Institut Pasteur. mais Yaas. la waaj a bindoon ne et si l'Afrique refusait le développement. Un mais livre à lire d'ailleurs. Siré loolu secteur yëpp la. wax naa la ko fi keroog ci affaire mbay bi problème mu ndey nga leer. waxuñ ne terrain yi nañ ngeen ko jël jox ko diw. ci jaay doole. waxuñ loolu de mais dañ ne exploitation bi ay hectares yu dul jeex sama nijaay nekk Marlo te ko si daal yor benn fas. yor benn machine. leketu gerte. ak benn ileer. te ba léegi am na gox yoo xam ne ñooñu amuñu machine. xam nga la ñuy def. ileer cek xoolal. gasul. obsolète. bii la ñuy laal nii ba tey am na fii ci réew mi. nit am kattanu ñëw indi ay machine ñu moderniser ko mooy li turbine bi ni démb. suñu ñaari secteurs yi nga xam ne ñooñu waroon dundal. waroon nekk suñuy vache laitière. l'agriculture l'élevage. mais imaginez ma yow 21e siècle Siré. ñin pour suñu xar yi doy. ñin dañuy dem ci sous région bi. Birahim. sous région ba la ñu jëm. Mali Mauritanie. ba Burkina ba Burkina. ba Burkina di wuti ay xar. ci yàlla. te yow nga am soleil. am ndox. am gàncax. am tool yu dul jeex. problème bi yëpp leen kese la vision. état lu mu bëgg da koy am par force. taxandeeru yàlla la ci kaw suuf. déggoo ma de. ku ma neex laa koy jox. bu ma soobee mu foqati ko. lan moo tax yàlla utiliser l'expression foqati. war a xam ne kon nguur du caaxaan. yi ngay toog fii def ay analyse ñu gàddul la yóbbul la ba France. nga yor say doom ñu nekk fii nii ci réew mi mën koo def léegi nii taf mode fast track waaye déedéet parce que tu es toujours colonisé. indépendance daa am ci ñum réew. ñoo xam ne dëgg waaye yow nag kii tey ngeen sol costume par force fu ñu ko teg. ajjuma ba ajjuma ngeen am sañ-sañ sol seen yére cosaan yéen waa Sénégal jigéen ñi vendredi ñëpp laal olof góor ñi ñëpp laal olof man de léegi biir semaine bi ma ñambaas ñaari olof mais par force lundi costume cravate la war a ne ñëw taxaw le classique quoi. te Ahmed ma yokkal la ci dara rek gis nga professeur Mboub bi mu découvrir VIH/D bi ay États-Unis dañ ko proposer nationalité pour mu ñëw parce que pour ñu mettre ko ay moyens pour rien que muy wuyoo de nationalité américaine mu bañ mu ñëw fii di taaba ba teg benn institut boo xam ni tegalu ko rek pour Sénégal mais pour Afrique la pour wax ni africains yi jaratul ngeen di dem ba Europe pour ñuy mën a def ay recherche analyse mais gis nga mu ñëw fii gars yi di ko néewal doole quoi. Siré gis nga bëgg sérieux bi yëpp
ci jaamu yàlla la bokk na am. mais dafa am foo xam ne bu fa yeggee yow da ngay jël say responsabilité am na fi ay sénégalais yoo xam ne seen doom yaa ngay football bitim réew. mais bu leen France wooyee. wala Italie wala Allemagne dañ leen di wax ne leen football leen ñun bi ñu nekkee xale dañ leen daan mere naan xoolal diw dafa nationalité. mais boo demee ba xam ni réew mi doxee dootoo leen mere. parce que bëgg naa la aussi sa waay nag. maa la raw de moo koy faj. ah sama boppam ma la gënal. du bañ naa la man mën naa bëgg siré ba siré gënal ma man sama bopp mën a amee ay dara. en tout cas c'est Sénégal bis bu ñu demee bay produire vaccin Covid te INSF produire ko wala bokk ñu koy produire ce sera une faillite totale quoi su fekkee Institut Pasteur da ngay ñëw fii ndax bëgg drapeau bi di football. li ñu lay njëkk a def mooy di la xeex. teg la santas di la liggéey di la sëriñtu nga nekk tubaab bu ñuul foofu nga juddoo xamoo yooyu mais xoolal ñoo Habib Beye bi ñu juddoo koy ñëw rek. doo football de. Sylvain Ndiaye. doo football de. xoolal ñi fi amul bàjjen ci mim réew. waaye lii doy na waar ñu dem wala. ayca. yaas tey dafa mel dafa sonn. taxaw bee metti. vendredi. pas dox mi. vendredi bi la. en vendredi batterie day wàcc. day loolu jëlaguma sama vaccin. tey moom lu ay loi amu fi. journée yi tey gisuma ci mais yow moom tu vas lire yow. ah haute voix yow ci kanam dinaa la sant benn paragraphe nga. lire dinaa lire te Yacine nekk. Yacine bu lire kenn du. terminé rek ay ñëw ñun ci. nee nañ transparence la ñu wax budgétaire. Amérique kontaan nuñ ci de. gars yi léegi-léegi ñu xotti ay facture indi fee ay fracture dagg nañ fii coppati fii ndonta ba ca des. en tout cas boo bëggee dégg-dëgg daal. Eliman Kane président wu Leg Africa ci processus électoral bi caaxaan rek la ko jàppe caaxaan ci biir caaxaan processus électoral bi lépp lam bi golo la kaay leen ñu organiser dialogue waaw dialogue fii gars yi dem dialogue bi ñenn ñi profité ci laal ci mburoog soow dialogue fii ndeke gisante nañ en coulisse tappalee rek boog su boobu li ñëw ñun ci xoolal rapport annuel direction des statistiques du travail et des études a ngi nii 1580 établissements ubbi nañu ko 8180 emplois créés 233 établissements fermés 1662 emplois perdus lii kenn xamul na waa CRD Macky Sall mooy pousse toutes les forces vives de la nation ngir ñu daanoo ji fenn kese xeex xam nga muus boo ko tëjee ci néeg ak lu mu la ragal di ko caw xiir caw sa xiir di nga jékki-jékki nag mu naaw sa kaw. amul fu mu jaar Macky foofu noonu ci boppam nag la yóbbu opposition bi day ñii opposition Sénégal bi rek donc Sud Quotidien ñëwoon ci mburoog soow suukar dégg nga pungal mi li mu wax mu ni foofa na nëbb na leen info boo xam ni muy baax. lu mu wax foofu. dal wax gars yi li xew. yaa ñu gën a maîtriser palais ba fop. Baadu. maîtriser wu ba palais ba de. kooku da koo téye. maîtriser wu ba palais ba de la fay xew. waa ñu nee na mburoog soow. Gloria bi annoncé naa ko. Thiès. lu des. suukar si moom. bari. un suukar insoupçonné. et il arrive et c'est pour bientôt. ministre yi xaqataay. suukaru diabète la wala suukar bu naturel bi. naturel. day ñëw. foofu nii xam nag. xam nga léegi foofu suukar si kana. suukar si kana. di ko wax. mais suukar si kana. jël ñu direct. pëndax la wala bekk la. bekk. ah comme compagnie sucrière la. bu gàtt la wala bu compagnie sucrière la. waxal suukaru compagnie sucrière. léegi suukar si. waaye waxal suukar si waaye. let's go. waaw jox ñu indice rek. non let's go. waaye sama rak bul daw coow li. waaye bul daw coow li waaye. du ma ko def. foofu. yaa ma ko wax. foofu bàyyi sa yi ngay def sa grand nga taxawal. te respecté ma waay respecté sa grand marque suukar doon lay non non di ma jëndal ay yére itam lu tax nga yem ma de. oui tout à fait oui. si ne ko en direct laa fi def léegi man delloo la sa yére. ah oui tout à fait. boo waxulee ma sa yére. ah jaruñoo xeexal de. laa Jóob li muy wax chaque jour ci jaruñu xeexal. Baadu. léegi ñu xam suukar si kon. toogal. waaw kay. assemblée nationale yaas.
acte bu njëkk ba jàll nañ fa démb convoqué nañ ko liir nañ ko projet ba gaa yaa nga ca source a nañu Souleymane Teliko dañ koy wutu de c'est baa ngi nii am na ay candidats yu déclaré ak ñeneen ñoo xam ne nag fi mu nekk nii feeñagu assemblée nationale baa ngi nii 7 août la dégg waa CRD door nañ ay mise en garde ci Macky parce que Macky jël na réew mi di ko gérer daal une gestion partisane et clanique moom kalaam Macky daal waaw. une gestion sobre et vertueuse. waaw président Sonko génne ni une gestion sombre et vertueuse. Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci le doyen journaliste reporter sportif Abdoulaye Diaw nag toj na journal bi dañ koy màggal Abdoulaye Diaw a ngi nii cey le doyen ñëpp ko bëggul kenn mer dégg nga loolu le quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci 3e vague bi foofu mais xam nga lan moo doy waar lu ëpp 45% ci cas yi yëg yëpp Sowétas lañ ay cas garaaw cas grave ba pare xam nga dañoo wax naan corona bi daanaka jeunes yi moom bokkuñ ci. mais léegi jeunes yi luñ gën a touché. jeunes yi dee sax léegi. léegi jeunes yi dee rek. ba pare askan wi lu tolloog 16 millions siré téeméer boo jël juróom-benn dong ñoo ñàkk 6%. waaw nee na bi ñu njëkkoon a xam Covid. boobu bu musaan bu lay attaqué sa bakkani lay dugg. avant muy dem sa poumon. mais nee na bii nag day dem directement sa poumon. mardi Italie siré loolu secrétaire ñëw ñun ci musibay Covid gi conséquence ci emploi yi xëy dégg nga lal yi ñu gis nga li kii doon professeur doon wax ci oxygène yi gars yi di ko wéy bii moo gën a dee bii moom moo gën a dee Raya moom lal ya ca boppam ñoom ñoo fa manqué Jaaña Njaay wax na lii quotidien nañu Abdoulaye Diouf Sarr mais dafa wane impuissance am démb RTS dañ ko doon laaj nangu na ne doomu jàngoro ji moom léegi moom dëkk naa ngeen benn ñaar ma ngay tasaaroo journal bi ne leen waaye yéen xanaa yéen tey léegi nii ba ngeen defee seeni tournée économique yaay booyoo wër lambar yi fu nekk ngeen dem fa layamal ba tey jii ngeen toog bëgg a gëmloo nit ñi ne 3e vague xanaa bi ngeen wëree ba pare non libération ñëw ak ñun ci taxaw ci de pédophilie et viol sur fond lu ñu leen waxoon Kër Massar lu ñu leen waxoon non liir ko liir ko non s'il te plaît article bi Ibrahima Touré waaw jarbaatam bu am fukkeet la jël soppi ko def di ko yekkataan di ko tëddee mu nekk loo xam ne nag lu dul doy waar waaw gis nga ko nii yow fekk la nga ni dungu nga naan sa serviteur rek di layamal bañ ko bettee loolu la goroo ma ko bett di 10 ans surpris tout nu subhanallah tout ci xale ba am fukki at nu nii et en flagrant délit par sa belle-sœur le mis en cause prétend qu'il avait égaré sa serviette ba serviette nii kam ko doon def moom nee na xamul ñaata yoon sax la ko def xale ba am fukki at Alaaji kooku yàqu loi bi lan la wax ci ñiy def lii ñi yakkataan xale yii di raaya ba kile yow raay rek kii la juróomi at léegi ñii nag kii nga xam ne moom dafa jot a yegg ci gone gi la kii mooy boole ci travaux forcés ñii ñooy borom ñaar exclusif yéene kaay ñëw ak ñun ci sàcc fréquence association de malfaiteurs yuuxu jib na ca Ndourène ya Elhadj Ndiaye Bouba Ndour Ndiaga Ndour Youssou Ndour yetu Elhadj bi dal na seen kaw Ndiaga ngi nii directeur du TFM moom passeport am nangu nañ ko sous contrôle judiciaire bi lañ ko laal fii ci réew mi lay toog doo tukki doo puus doo paas nee nañ ko toogal critique yéene kaay ñëw ak ñun ci Antoine Diome moom élection sécurité publique terrorisme waa ji daal dossier yi fi mu ne nii toñoo lañ ko sas moom mi nga xam ne moo wàccee Khalifa ak Karim léegi moom lañ joxaat li journal bi nee na boo xoolee kanam gi mu mel ni xale mais toñoo mën naa ci télé la ñuy wax info yéene xool patron ma ngi nii nag altine jii di ñëw
dana dem plénière ñoo yor seen majorité mécanique door mu daal di wàcc mi ngi nii le 12 gis nga ko waaye comme yeneen texte yi rek problème daal lay indi ci mim réew Assome Diatta moom Ziguinchor la bàyyi ñëw di militer Kër Massar moo tax ñu ne Aminata Assome les Ziguinchor waa moom nu mu mënee def loolu nag. moo jaaxal dégg nga enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci modification Abdoulaye Wade bañ na de waaw manque de respect dëgg la Macky Sall ak waa këram def askan wi Direct News ñëw ak ñun ci groupe Futurs Médias loxo ci poos lañ leen jàpp ñuy sàcc courant. waaye ñoom temps yi moom. te huissier Mariam Sakine mii moom moo ko dëggal ndekete seen villa ba groupe Futurs Médias fële na la ca Almadi ñoom daal seeni branchement may expliqué wu mu terre à terre ñetti branchement la war a am normalement ñu roof ñaari éliminer benn bi. flotte ba dugg na waaw loolu li ngay fay du bari. du say kàddu de. non kii moo ko wax huissier bi daal moo ko dëggal dégg nga ñu indil Sénélec nag pertement directeur général Sénélec Pape Demba Bitèye nag est-ce que coow lii dana ca dem ba sas c'est de question loolooy laaj benn agent Sénélec nag fi mu nekk nii dugg na ne ruba xaw ma ndax moo leen defaral branchement waaw wala déet xaw ma 24 heures yéene kaay ñëw ak ñun ci présidentielle bii di ñëw gis nga boo sàgganee ñi ñu tuddee ay tokaar rek ñoo nar a dem Alioune Tine nee na yow mën ngaa xalaat élection présidentielle bu Karim bokkul Khalifa bokkoo Ousmane Sonko bokkul waa CRD ne ak Abdoul Mbaye waa kon ñan ñooy doon candidat yi waa LD Debout ne Macky daal nii la nekk ci réew mi tëj doo dàq ku la neexul tegoo ko ci yoon dugal ci mu yenn mooy sax dama ko ragal a utiliser ci wolof yàq consensus démocratique sans vergogne amoo loo rus yàq réew mi saboté stabilité réew mi intéressé wul Macky bu xoolul dara sax na xool ci dellu si bii Laurent Gbagbo dellu si Côte d'Ivoire mais war na ko mën a yee mais ñooñu ils ont fait une guerre civile de plus de 10 ans combien de morts dégg moo tax ñoom Birahim Seck Forum Civil COSYDEP ak ONG 3D mu njaay si seen ne gis nga même député yi dañ leen a war a def au suffrage universel direct mu war a nekk ci ay mbirum liste ak yooyu waratu ko ne Birahim Seck ne xam nga lan lañ soxla benn masse mbooloo mu am doole moo xam ni crédible nag dégg lu représentant du peuple yi war a def député yi defuñu ko mais ñii fatt gab boobu loolu lay dégg non yaas naam non dama doon yeggali mais arrêté naa yaas da lay wàccee Siré 8 heures jot na de. benn exemple rek. waaw da lay gaawal. waaw xam nga nee nga élection nan lay amee te ñii ñëpp duñu bokk. waaw. élection am na fii Karim bokkul. waaw Khalifa bokkul. Abdou Mbaye fàtte naa ko waaye problème nag mooy Sonko mi daj dëpp bi. waaw. ba 2024 wait and see. élection comme on dit. en tout cas day. bañ toll ci rek. leen daal la mën a local yi la ñu wax. leen daal la ma la mën a xamal. ñii ñëpp mën na leen ko àtte ñàkkal de ba mu des borom koppati gi woowu. ñi seetam bëgg nañ daal borom koppati sa mbay naar yi daal mooy. mais Siré. oui Siré da nga def njàngat. da ngay def njàngat ci mbir mi. xam nga am na loo xam ne waa Pastef yi bëgguñ di ko dégg. bëgguñ ko dégg. te loolu day nekk réalité yenn saay. mooy gis nga li fi xew. nekkul ne Pastefiens yi doomu ñoo génnoon ci mbedd bi. du tout. dafa amoon benn cocktail explosif. du tout. lii daje moo bari. tëj bi ñu leen tëj. déglul de tëj bi ñu leen tëj ci corona gi. ndóol gi. coono li. ñi amoon lu leen naqari. tojaange dérive yi nguur gi nekkee. la goutte nag qui a fait déborder. le vase. mu nekk l'emprisonnement. de Sonko ñëw bëgg caa toftalu. mënoo dëkkee suba ngoon guddeeg bëccëg nga ne yow koo jubalul rek. am na yoo xam ne même bu nit ki defee sax yow yenn saa yi da ngay mel ni sax ku xaw a bàyyi mu jàll. balaa ñu naan li ñu may jiin mi ngi bëgg a nekk dëgg ñu lay jiin dëmm chaque jour. te yow chaque jour yaa nga ca yeelu liir ya. léegi nag affaire bi kalaate la mais est-ce que bi yoon bu ñu ñëwee pour sàkkal pexe Sonko mbir mi dana demee waat noonu. déedéet du demee waat noonu mais moom wax la lu tax. merci beaucoup El Hadj. njàpp la journal ba léegi ba si kanam revue de presse bi lay doon di ngeen ko am si journal bi dañuy daal di